ma wax rek le Sénégal le 24 mars bi passé Sénégalais yi dañoo choisir changer régime parce que indi ci nguur gi ñoo xamante ne depuis ñetti at amul lu ñu deful ci réew mi toj nañu yàq nañu taal nañu rey nañu Sénégalais yi nag ñoo décidé jël ñooñu fal leen parce que nag seen fal boobu nag dara mayu leen ko lu dul ay fen ay sos ay manipulation guddeeg bëccëg suba ngoon Sénégalais yi kenn du leen blâmer parce que fu Sénégalais nekk xelam ak xolam mooy def lépp ngir dund bi gën a yokku moo tax Sénégalais gis nañu seen njàqare parce que ñi fi nekk depuis at amul dara ñu mën a jàpp ci seen nguur bu dul nguur bu incompétent ñëpp gis nañ ko nguur bi manipuler nguur bi wax lu dul dëgg nguur boo xamante ne suñu institution yi kenn xamatul lu ñuy nuur tey ñëpp xam nañu tey pouvoir bi ce n'est pas à la présidence de la République le pouvoir ci réew mi ngi à la primature bu fàttali rek ne seen yoonu jubal xaw ma dëngal xaw ma jàdd bi ñu fi def bi ñu fi wax kenn suñu Sénégalais yëpp laa wax kenn suñu musu woon yaakaar ne buñ defee ñaari weer ñetti weer dinañ fi dégg ay scandale ñu mel ni ay scandale ONAS ay scandale APR dégg nañ fi sax juróomi milliards yi ñu jox koo xamante ne tey fal nañ ko ministre dégg nañ fi aussi lu ne ci bor bi ci juróom-ñeenti weer lépp nañ fi presque 4000 milliards gis nañ fi aussi nguur boo xamante ne taxaw na fii ne budget bi jàlloon yëpp dara baaxu ci te pourtant ndeysaan ce ministre des finances moom moo doon defar budget bi ce ministre secrétaire général du gouvernement moo doon dirige moo doon représenté Sénégal à la BCEAO loolu yëpp gis ko fi te ba léegi Cour des comptes waxagul ne ba léegi ko ñoom seen wax yooyu ay dëgg la Cour des comptes ba léegi waxagul ne suñu budget yi fi jàlloon yëpp baaxul ñu ngi xaar ba léegi Cour des comptes léegi nag lu ñu gis ci nguur gi mooy lan mooy nguur boo xam ne dafa fas yéene sonn Sénégalais yi nga xamante ne dañuy liggéey di tànn seen doole di sonn pour am lu ñu lekk ñu yóbbu li ñu dundale seen njaboot lu ñu gis mooy nguur biy song marchand ambulant yi lu ñu fi gis mooy nguur biy song jakartamaan yi lu ñu fi gis mooy nguur biy interdire fëgg jaay lu ñu fi gis mooy nguur buy arrêté ay chantier maçon yi électricien yi tey xamul fan lañ jëm lu ñu fi gis mooy nguur boo xamante ne képp ko entreprise tey Sénégal bés bu nekk waa impôt ñu ngi sa bureau di la envoyé ay convocation di la xoxotal loolu lañ fi gis lu fi gën a graaw nag li fi gis la xamante ne benn Sénégalais yaakaaroo woon dina fi amati fii ci réew mi mooy nguur boo xamante ne boo waxee fajar midi nga fanaane kaso gis nañ fi suñu frère Lat Diop suñu ay frère Moustapha Diakhaté kii di Ba Diakhaté kii di commissaire Keita kii di Amathou Camara kii di Bougane Gueye kii di Abibou Cimbo kii di Ameth Ndoye ñëpp xam nañu defuñu dara tey nag gis nañ jaay doole bi fi nekk yaakaaroon nañ nag ñoom bu ñu ñëwee fekk dëkk mel ni Sénégal nga xam président Macky Sall da koo tabax bàyyi fi réew moo xamante ne ay chantier kese la yaakaar naa sax loolu moo taxoon Sonko ne le pays est en ruine parce que dafa gis ne réew mi yëpp ay chantier la ndax bu jaawalee chantier ak ruine Macky Sall dafa bàyyi réew en chantier ñoom bu ñëwee ba léegi chantier yëpp a taxaw fi
de 5 hôpitaux ñu ngi taxaw AR autoroute Tivaouane Saint-Louis ñu ngi koy xaar autoroute Mbour Kaolack taxaw TER bi nga xamante ne président Macky Sall commencé woon na liggéey bi pour commencer Diamniadio dem AIBD sànq dafa taxaw bu ñu gën a jaaxal mooy Dakar bi nga xamante ne président Macky Sall dafa changé xar kanamu Dakar ñu gis ne ñoom ñu ñëw ñu foogoon dañuy yokk mais amul ndax lu ñu def lu dul boo benn préfet jox ko adjoint ne ko signer lettre pour dàq maire bu Dakar Barthélémy Dias loolu yëpp nag day wane nag ab télé yoo xamante ne élection rek moo leen tax a jóg parce que lu bëri wax nañ ko fi nag lu bëri waxoon nañ ko fi ay scandale yu bëri wax nañ ko fi ba tey amuñ ci benn preuve pour bañ a guddal rek tey nag moom dañoo xool ki nga xamante ne moom mooy xol APR ki nga xamante ne mooy xol Macky Sall ki nga xamante ne mooy xolu ñun waa Fouta muy nit ku am njëriñ ku ñu jëriñ amul fooy dugg ci Fouta diwaanam fu mu deful teraanga ñun ñëpp nag ñu ànd nekk benn nit responsable yëpp a ngi fii tey surtout waa région de Matam waa département de Podor waa région de ñëpp a ngi fi tey tout le monde est là mu daal tout le Fouta est là am nañu ñoo xam ne ñuy xool di seetaan waa diaspora ñëpp a ngi xool tey rencontre bi parce que ñëpp seen xol dafa tooy parce que ñun musuñu am homme politique bu mel ni Farba Ngom ñun nag lu ñu gis Fouta lu ñu gis mooy pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal gouvernement ñëw amuñ ci benn ministre amuñ ci benn nomination ci chantier yi taxaw na emploi yi amoon plus de 1000 jeunes tey ñu ngi chômage bourse familiale yi wàññi nañ ko chantier yi fi nekkoon foofu yëpp dafa taxaw ñun nag loolu lañ gis dara desewuñu nag lu dul suñu jàmbaar ji di honorable député Farba Ngom moo tax nag tey suñuy manigancé par des rapports scientifiques di manigancé pour jéem a xoxatal jàpp honorable député Farba Ngom nañ xam ne boobaa moom xaw ma fan de nga xam ne Fouta kenn du fa des nous sommes prêts à résister nous sommes prêts à défendre honorable député Farba Ngom nous sommes prêts lu mu jar na ko jar gis nga mbokk yi bésu dee bu jotee ku dund doo gor Farba pour terminer dama bëgg mu xam ne am na gannaaw tey képp ki kàngam biir APR képp ki kàngam bu ànd ak Macky Sall mi ngi fii toog wala xolam mi ngi fii pour jàppale honorable député Farba Ngom donc il ne sera jamais seul dans ce combat la jeunesse Farba vous dit et vous garantit que vous ne serez pas seul dans ce combat donc mbokk yi ba bàyyi maa leen di gërëm di leen sant ba bàyyi ñu leen jël parole di leen remercier bu baax ci déglu bi di leen gërëm di leen sant merci pour la mobilisation merci beaucoup.